jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci seen académie Minane mu mel ne tey ji àllarba gi ñoo ngi xëy tey fii ci pencum Daarul Minane fii ñu taxaw nag mooy dalu waa kër Serigne Amdy Khady Fall gis ngeen ko mbooloo mi mu mel ni waa kër Serigne Amdy Khady Fall kon 4 heures pile fii incha allah fi lañ war a dale waaye ña ngay waajale foofee ca Paleen nag ci kër Serigne Amdy Khady gu màgga ngir jëm si tey fii ngir war fee daal ngir waajal sikaru Sam Fall bi nga xam ne moom la ñu war a amal ci biir kon mbokk yi dañuy ànd ak yéen rek ñu dugg ci biir xool nan la waa dal bi toogee incha allahu rabbi. la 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 ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha. jërë ngeen jëf mbokk yi kon ñoo ngi fii ci kër Serigne Omar Diop fekk fi sëñ Mamadou Ndiaye Dieng xam naa dañ koy dégg kàddu gi rek mu leeralal ñu kër gi maanaam ak mboolem kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xamante ni tey ñoo fi war a dalse te njaboot gi nekk fi incha allahu rabbi sëñ Mamadou Ndiaye. bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu fii nag nga xam ni moom ngeen ñu fekk mooy ci pencum Daaru Minane di kër sëñ Omar Diop di kër sëriñ Assane Diop. fekk fi buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xamante ni ñoom la sëriñ bi jox ndigal ñu nekk ci biir liggéey bii bi nu yegsee it kër sëñ Omar fekk nañ fi Cheikh Mouhamadou Abdoulahi Diop mi nga xam ne moom la suñu borom dogal mu yor liggéey bii yor kër gi di jëwriñ ji ñu ànd koog moom ñu làngoog sëñ Ilimaan mi njabootu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xamante ni ñoo fi fare ci biir liggéey bi mooy sëñ Ablaye Fall Ndar xalifaam bu tedd bi Cheikh Mortala Fall ànd ko ak ñun njabootam gi nekk nii waaye kër Sërif Assane yi nga xamante ni li sëriñ bi waxoon mooy nan yaatal liggéey bi te fexe lépp di tawféex ba li nga xamante ni moom la yittewoo mooy la sëriñ Tuubaa baaxoo woon di def di jàngale ab njàngale ci maam Cheikh Ibrahima Fall ni kenn la ci dencub suñu borom yi nga xamante ni suñu borom booleel na ko jëfi Cheikh Mouhamadul Muntaxa yi dafa indiwaat joxoñu Cheikhuna Ahmadul Khadim yi nga xam ni daana rëdd aw rëdd daal di wax ni ku ko jéggi dem safara maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw weesu loolu wuti ko nga xamante ni dafa àndoon ak moom li wajillahi taala al karim nga xam ni xoolu ca lenn jëf ji it nga xam ni sëriñ bi indi na ko fàttali ne jëf Cheikh Mamadou Fadal ji nga xam ni dafa waxoon ni jumaay Tuubaa dey lii nga xamante ni liggéey bi ci kenn képp la tur wi yayoo muy Lamp Fall Babul Mouridine Serigne Fall lu tudde ko sooroor bii loolee nag di Serigne Mountakha feeñal daal di waxaat ni sant gi muy sant yàlla ci Cheikhuna Ahmadul Khadim Khadimal Moustapha sant googu kenn képp la koy jagleel muy tudd yàlla muy zikrullahi waaye nag ci xaasu maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko ci doy ngir mu mën a am ngërëmul suñu borom ci loolu ndax xam na ni maam Cheikh Ibrahima Fall am na xaas ci turu yàlla kon nag bërëb bi mi ngi nii njaboot gi mi ngi nii liggéey bi mi ngi nii liñ ci jublu rek mooy sëriñ bi am ko ni mu ko bëggee jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf mbokk yi yegg seeguñ Baye Fall yi nga xam ne ñoo war a féete tey ci kër gi ñenn ñi nga xam ne tey waa kër Serigne Amdy Khady ña nga foofee ca Paleen ngir waaj ngir war a yegsi ci fii sëriñ bi dafa wax ni maam Cheikh Ibrahima Fall day jëf kon dañ koy tàmbalee ci jëf ja moo waral ñu tàmbalee ko ci liggéey ba ndax foofa de nga xam ne fa la ñu nekk mooy complexe Cheikhuna Ahmadul Khadim sëriñ bi moo ko dencoon ca dencuwaayu ñu di ko tuddee stade ba waaye sëriñ bi ci coobareem la ko fa dence woon moo waral tey jii ñu nekk ci liggéey ba xëy ci liggéey ba gont ci ngërëmal sëriñ bi muy turu yàlla wi moo tax sang yi nekk ci biir liggéey ba ànd koog ñun di yegg si ji walis jëm si fii waaye njaboot gi nag bi nu xoolee nii togg ay berne joxe ko dafa bokk ci liggéeyal sëriñ bi te sëriñ Mountakha joxe ci ndigal ñu ànd koog moom ni mu ko bëggee kon noonu la sëriñ bi joxe ndigal kon ñu jox Cheikh Mamadou Abdoulahi moom mu am ay tënk yoo xamante ni dana ko jekku tënk ko ci biir liggéey bi nga xam ne moom lañ fekk si mu daloo gan ñi waaye nag ñu fàttali ci la sëriñ bi waxoon sëñ Omar Diop ak maam Cheikh Ibrahima Fall
day jenn jëmm Serigne Touba boole woon leen tey jii suñu borom dimbali nu ci wooteeb Serigne bi njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw daje fi ànd koog njabootu Cheikh Omar Diop mu doon kaddu Serigne bi démb moom la Serigne bi di wéyale. jërë ngeen jëf. jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu xanaa dañuy sof suñuy kaddu ci kaddu sëñ Mouride Dieng mi nga xam di mooy jëwiñ sëñ Ablaye Fall Ndar sëñ Talla Fall di xalifa seen maam sëñ Ablaye Fall. gannaaw loolu ñun suñu ak kent dong lañ ci amee ginnaaw bi nga xam te ñun suñuy maam ak suñuy waajur dañoo amoon ndigalu sañ ci penc mi ci ndigalu sëñ Basiiru muy suñ maam sëñ Assane mi nga xam te bii ne moom mooy taw sëñ Omar moomoon ndigalu ñëw sañ ci pencum daaw loolu nag tey jii moom la ka ñuy feddliwaat alhamdulilah biñ ko àndeek njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall lal yi ak néeg yeeg yëpp dañ ko gën joxe jëfe ndigal dara ko baa kër maam Cheikh loolu mooy mbégte mi kon nag ñoo ngi nii sant bu baax a baax di sant di ñaan yàlla sax Muntaxa yàgg fi ak njabootu Cheikh Omar Gueye sëñ Malick Diop mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Omar tamit luñ fi liggéeyal sëñ Omar moom lañ ko jëfee ak sëñ Xalifa Diop xalifu sëñ Assane Diop jërë ngeen jëf njabootu maam Ndiaye Fall mi ñoo taxaw liggéey bi yëpp ci sama tur sëñ Modou Abdoulaye Diop jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf mbokk yi kon lii mooy li nga xam ne moom lañ leen jëlal fii tey ci kër Serigne Omar Diop waa kër Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar dar fi waaye waa kër Serigne Amdi Khady Fall féete fi kon mbokk yi noonu la ñuy ànd ak yéen ci mboolem buntu kër Cheikh Ibra Fall yi nga xam ne dal nañ tey ci pénc mi danañ dugg fépp nemmeeku liggéey ba ak lan moo fa xam barke borom Tuubaa. jërë ngeen jëf mbokk yi comme ni leen ko waxee woon rek kon ñoo ngi fii waat ci beneen dal mooy dalu waa Jazboul Mouride di waa daayira maam Cheikh Ibrahima Fall sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi njiitu Serigne Modou Fall toog ne waaye nag ñu toog ak Serigne maam Cheikh Fall moom Baye Ndam Fall xam naa dañ koy dëkk rek mu leeralal ñu fii nan la dal bi demee ak nan la waa daayira bi toogee fii incha allah rabbi bisimilah sëñ bi. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah waa académie mi ñi ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax. tey tàmbalee nag ziar bu mag bi ak nuyoo bi ci xalif général Serigne Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbàkke te wér ba li mu yéene liggéeyal maamu Serigne Touba lépp mu def ko te ànd ko jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Amdi Fall Modou Mbenda lim liggéey li yéene liggéeyal Serigne Touba ci yoonu Cheikh Ibrahima Fall lépp mu def ko ànd ko mboolem njaboot gi ak mboolem taalibe yi. fii ngeen ñëw nag ci waa Jazboul Mouride di daayira boo xam ne nii moo lëkkale sataatu maam Cheikh Ibrahima Fall yi ak waa kër maam Saliou Fall ak lu bëree bëri ci mbokki taalibe yi liggéey bi nag ba ko sëñ bi waxee ba tey ñi ngi woon ci programme bi mu ñi ngi woon réunion fi ak di dajeek ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi boole ak ñun lépp nu ñuy def rek ba bis bi sëñ bi am ko ni mu ko bëggee ba tax na tey biñ ñëwee fekk nañ kon tënk nañ lépp niñ ko war a doxale waa Jazboul Mouride nag ñoo nekk fii ñi ngi fii waaye ñi ngi ci penc mi yëpp ñi ngi ci biir kër gi ndax dañoo def ay commission yu bari tasaaroo fu ci nekk ñu am fuñ fa teg nga xam ne kon wet gu nekk waa Jazboul Mouride ña nga fa ngir saytu bis bi ba nam war a mel na ko sëñ bi bëggee moo amee ko noonu ci loolu la ñu nekk. fii ñu nekk nag mooy baas bi fi la ñuy dajale xéewal yi di ko fi séddalee ngir tas ko ci penc mi comme xéewal yi waañ yi sëñ bi da ko tas ñu nit ñu am luñ ci yor kon fii dañ fi dajale li ñuy naan ak li ñuy xéwloo ñu ko fi dajale di ko tasaare foofu fépp foofu moo xam ne mbokk taaliba nga fa rek nga mën cee jot bis bi nag nekk bis bi lu am solo Cheikh Mamadou Mountakha woote ko muy zikrullaahi te maam Cheikh Ibrahima Fall ku ko xam ne baatu zikrullaahi moom da cee nekkoon saxoo ko ba tax na sëñ Moussa Ka mi ngi wax ne Cheikh Ibra bi mu ñëwee kër sëñ Touba lépp luy xitma mooy lépp lu ñuy liggéeyu kër da ko daan liggéeyee da daan soq da daan root da daan buub su ba noppi saxoo baatu zikrullaahi boobu nag yàlla defal ko ci lu kawe ba tax na yaakaar naa sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér yëg-yëg boobu la am
ba bi mu yëkkatee bis bi tuddee ko sant yàlla mi ñu boole ko Cheikh Ahmadou Bamba waaye njukkale ko maam Cheikh Ibrahima Fall ñu fas yéene ko def zikrullahi 24 heures mu war a tàmbali tey ci 16 heures war a jeex bu soobee yàlla suba le 23 ci 16 heures sëñ bi ñaanal mbokki taalibe yi ñëpp dellu ci yitte ñu ñaanal sëñ mu yàgg fi lool te lim ko bëggee rek mu amee ko noonu waaye ñu soñu mbokki taalibe yi ñëw yëpp nag ku fi ñëw nga ànd ak yar ak teggin akuk dal ak teewlu loolu la sëñ bi bëgg fu waay mën a nekk na nekk na ànd akuk dal ak teewlu ba li nga xam ne mooy sikar si fu waay mën a nekk nga nekk fa di ko def ku ko mënta def ci béral it nga def ko ci yàlla yor sa kurus sax toog di tudd yàlla lépp ci sikar si la bokk li sëñ bi bëgg daal mooy 24 heures yi moom nañuy tudd yàlla di koy fàttaliku ndax sunu borom kat moo digle ne nañ koy fàttaliku lu bëree bëri moo wax ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kasiran wa sabbihuhu bukratan wa asilan yéen ñi gëm na ngeen di tudd yàlla lu bëree bëri te koy fàttaliku di ko sabbal suba ak ngoon kon nag Cheikh Mouhamadou Mountakha bu ñu woowee ci zikrullahi boobu dañoo gën a tënk rek ci ndigalul sunu borom fas yéene ñu defe ko kon ñi ngi ñaan ñëpp ñu fi teew li yàlla dëxëñ ci baatu zikrullahi bi te sëñ bi yéene ko ci yàlla na ko ñëpp am nañ ko bëgge ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul barke maam Cheikh Ibrahima Fall jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ maam Cheikh kon lii lañ leen jëlaloon fii nga xam ne mooy dalu waa Jazboul Mouride di sataati maam Cheikh Ibrahima Fall yi kon noonu lañ koy toppee mboolem ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi asalaamaaleykum wa rahmatullah.